su téeree ne la xol ba am dem aras moom loon bëggoon nga dimbaliñ ci tuuti rek dewal na ko ndax ñu bari dañ ko bëgg a mokkal te amut ci kaset yi bu leer. maanaam xasida gi lépp wala baytu yooyu. waaw li wax ne su nekkul di bindit boo ma nga yërub mool bu bët yee nelawit xol ba moom ma ngay xool su cër yee nelawit roog a dem aras moom xanaa war na buraax mbaa mu war ci hay zoom ne lay laa du ko tee dem ci pays yi diiwaan ca passion ngi ñu sàkkal rijaale lay naan laqad abba miyaaha rijaali xayba kama maasa sharaban azal xayba mu teg ci nag ne borom taar bi le semmal na saaru mbargaan tabaarak ma jàngal ko saaru furqaan te semmal nañu daan way arab ci daymaan te jaaxal nañu daan way ajam ci soodaan mu ne xayaaram yi fi daan way nga neeli addnaan ka buu siiri wa kaabin ngéwal ba xassaan bu tawreeti ñëwaatoon nga mel ne Muusa bu injiili ñëwaatoon nga far di Isa sa géejug xikamit raw na géeji Loqmaan sa waxtaanu xadiisit sewal na Nu'maan xasaayid yi nga taalif mënee fu koo mool ajaayib yi nga feeñal mënee fu koo jeel sa téere yi xasidaay booti lawhi mahfuus borom kun di la gàgganti Bàmba yaa fees ci mulkeeg malakoot ngay fanaan a gàmbaal malaakay jabaroot far la war di sabbaal te koo taf li sa lor wi tofal ko bushra mu tàggoog lori duniyaa kazaaka uxra di wéy day wéy gudd na astaghfirullah alazim la hawla wala quwwata illa billah اللهم صل على من من فنوقظه اللهم لا ترضى شفيته ولا حاجة من هوائج الدنيا ولا خير إلا قضيتها ولا جهل إلا أزلت ولا شقاوة إلا محوتها اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا فإنك تقضي ولا يقضى عليك وافتح لنا كل باب كنت فاتحه ولسان من الخيرات يا الله طول لنا عمرنا صحح لنا بدنا من الرشد ودمر كل أعداء من كل رسلنا يا ابن لا كل شيء قد ما أرسلنا إني صادق من خشية متواضع بين الكثير وتبارك من الخير وكملا كل ما هو نقصد وابلنا كل ما نحتاج ورد لنا كل ذي صعب وذي حرج ويسر كل ذي تأسر واسلك بنا نهج رشد واكفنا ظنا وثنا جنا وسير يا الله اللهم صل على